لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. képp ku bàyyi lu bàyyi ci lu bàyyi indi donte yaa ngi koy tuddoo billaahi bokkoo ci bàyyi kon nañ ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb neen bëgg jullit yëpp neen bëgg tijaan yëpp nañu bëgg taalibe bàyyi neen bëgg taalibe bàyyi yëpp lii nag mooy condition pour ñu mën ànd ngir yàlla bëgg taalibe bàyyi yëpp lii mooy condition pour ñu mën a ànd ngir yàlla loolu mooy ñu bëgg taalibe bàyyi yëpp loolu mooy lan ku nekk si ñun bëggal sa sëriñ gëmal sa sëriñ su la neexee na la gënal lu nekk bu la neexee sa sëriñ na la gënal lu ne wante comme ni ko Cheikh Tidiane waxee jàppal ni muqaddam yëpp say muqaddam lañ jàppal ne muqaddam yëpp say muqaddam lañ kilifa tarixa bi yëpp say kilifa jàppal ne kilifa tarixa bi yëpp say kilifa leen nga wàccee leen seen wàccuwaay nga wàccee leen ñoom ñëpp seen wàccuwaay nga julli néew ci yeneen muqaddam yi lii Cheikh Tidiane moo ko santaane lii Cheikh Tidiane ko santaane Cheikh Ibrahima moo ko santaane Cheikh Ibrahima ko santaane lan mooy conséquence bi lan mooy conséquence bi doo weddi kenn doo weddi kenn doo xas kenn doo xas kenn doo sufeel kenn doo sufeel kenn doo tuutil kenn ci condition bi la ñu mën a ànd ci condition bii leen mën a àndee nekk gëmal sa sëriñ ku nekk gëmal sa sëriñ wante bu jamee sa sëriñ wante nag bu jamee sa sëriñ rek da nga koy noonu rek da nga koy noonu loolu doomu aadama moo mel noonu loolu doomu aadama moo mel noonu moo tax képp koo bëgg a dimbali si yàlla moo tax képp koo bëgg a dimbali ci yàlla bul xas sëriñam bul xas sëriñam même daawa boo koy def même daawa boo koy def boo xasee sëriñu jàmbur boo xasee sëriñu jàmbur mënatoo ko jëriñ si yàlla mënatoo ko jëriñ ci yàlla ku nekk na màggal sëriñ ku nekk na màggal sëriñam ci condition bi la ñu mën a condition bii leen mën a àndee ci yàlla man am na benn muqaddam bu mos ñëw si man mi ne moom am na benn muqaddam bu mos a ñëw ci moom maa ngi koy nettali ci rek dajee muqaddam yi fële si mi ne mu ngi koy nettali rek dajee muqaddam yi fële Baye Mamour moo doon kilifa jotaay bi Baye Mamour moo doon kilifa jotaay bi yàlla dogal mu nekk Gambie mu woo ku doon organiser mu ne Thierno Hamad na ma wuutu foofu mais yàlla def mu nekk Gambie mu ka fa nekkal mi ne kon waxal Thierno Hamad mu wutuma foofu ba may tëj gàmmu mi ne ba muy wax bay tëj gàmmu gi dama ne ñun ñoo am problème ñun muqaddam yi dafa ne ñun ñoo am problème ñun ñu muqaddam yi ñëpp xamante nañ ñun ñëpp xamante ne muqaddam Dakar yëpp xamante ne muqaddam Dakar yëpp xamante ne suñu bëggee ñu nekk benn nañu wootante ñu toog ñu waxtaan neen wootante ñu toog ñu waxtaan ku nekk respecté sa morom ku nekk respecté sa morom ku nekk nangul sa morom ku nekk nangul sa morom kenn mënul génnee kenn si faydu bi kenn mënul génnee kenn ci faydu bi maa ne ko kii nii toog sama wet mi ne kii nii toog ci sama wet maa ne ko ñang la sant mi ne ko ñang la sant sama xarit la taalibi imam Hassan la yal na ko yàlla fay baax wallahi bay na si pays maamam li nga xam ne jafe na nit bay mi ne wallahi bay na ci pays maamam bii li nga xam ne nit jafe na ci bay ko te demin walu yàlla la te deminu wal yàlla pire la demee julleeg ñun suba tusubaar takkusaan tàggu maamam julleeg ñun timis def wasifa ak ñun julli gee sangu ba set wecc tëdd ci lalam dem aljana kii nitu yàlla rek la ko yàlla defal mu ne ma si suñu waxtaan mi ne ko si seen waxtaan dama la noon Cheikhul Khayr xalifa yàlla la mi ne moom daf doon wax ne Cheikhul Khayr xalifa yàlla la man bàyyi naa wax xalifa Baye bu yàgg mi ne moom bàyyi na wax xalifa Baye bu yàgg xalifa Baye papa Cheikh la Alaaji Abdoulaye la woon sëñ Aliou la woon papa Dam la woon amaa yàlla am na xalifa amaa nag wàllu yàlla nag yàlla moom si boppam am na xalifa man dama jàpp ni Cheikhul Khayr mooy xalifa mi ne ko man dama jàpp ne Cheikhul Khayr mooy xalifa yàlla man dama jàpp ni Imam Hassan mooy xalifa yàlla mi ne ko man dama jàpp ne Imam Hassan mooy xalifa yàlla ma jox ko loxo mi ne mu jox ko loxo man ko bu mu ñu tere ànd de mi ne ko nag lii nag bu mu ñu tere ànd jàppal sa xalifa yàlla ma jàpp sama xalifa yàlla lii nañu àndee si yàlla wante ku nekk da ngay biral kan nga gëm wante nag ku nekk da ngay biral kan nga gëm ñun duñu weddi kenn mi ne ñoom duñu weddi kenn Mawlana Cheikh pays bi yëpp la bëgg pays bi yëpp la bëgg ñëpp xam nañ ko njabootu baay yëpp la bëgg njabootu baay yëpp la bëgg ni mu bëggee njabootu baay ni mu bëggee njabootu baay ñëpp nañ bëggee noonu njabootu baay nit ñëpp nañ bëggee noonu njabootu baay muy liggéeyee njabootu baay ni muy liggéeyee njabootu baay bañ na ko ba wax Tambacounda ñëpp a ngi toog bañ na ko ba wax Tambacounda ñëpp a ngi toog ku nekk si ñun fekkee da nga wax naan bëgg naa baay fekkee da ngay wax naan bëgg naa baay mun fekkee dëgg la si yow mi ne fekkee loolu dëgg la si yow ñoom doomu baay bu ñun mënul nekk say xarit mi ne doomi baay yëpp suñ mënul nekk sa xarit wut ci ay xarit nga liggéeyal baay foofu kon kii fonk doomu baay te nekk sa sëriñ te nekk sa sëriñ noonu
da nga war toppandoo ci. yow da nga ko war a toppandoo ci loolu. kii fonk muqaddam yëpp. kii fonk muqaddam yëpp. faalewul nag ku ko weddi ak ku ko weddiwul yoonam new. moom Cheikh faalewul ku ko weddi ak ku ko gëm yoonam new ci. ko Haalpulaar wiyata ko o way kono muccaaɗo e wutte ni day mel na nga ñëw nga domp nit ci mbubb. nga ne day mel ni rek nga ñëw domp nit ci mbubb. est-ce que doon ko yëg. du ko yëg est-ce que dana ko yëg. Cheikh noonu la mel. mu ne Cheikh nag noonu la mel. terew ko bëgg adduna bi. terewu ko bëgg adduna bi yëpp. day dem fu nekk. day dem fu nekk. noonu leen war a mel. amaa nag ku inkaar sa sëriñ. amaana nag ku inkaar nag sa sëriñ. Baye Niass moo ni daw ko comme ni nooy dawee gaynde. Baye Niass moo ne dawal kooku di inkaar sa sëriñ comme ni ñuy dawee gaynde. jaxasoog inkaarkat yi Baye dafa wax ni. jaxasoog inkaarkat yi Baye dafa ne. loolu ñuul seen xol. loolu di ñuul ci seen xol. dafay taas sa xol ndànk-ndànk ba sa xol yow itam ba nga génni xadara bi. dafay taas sa xol ndànk-ndànk ba ngeen di génn xadara bi yan ci yàlla musal. ñu ngi sant yàlla bu ñu amee sëriñ. ñu ngi sant yàlla bu ñu amee sëriñ bu mel noonu. man de maa ngi sant yàlla. Thierno de nee na moom. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.